dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Projet de loi d'amnistie bañ doon ruumandaat naan Ousmane Sonko ki gaayam lañ ko jagleel te conseil des ministres daanu ko fa yóbbu démb bés bi le jour nee na kenn tudd ko fa loola yéenekaay bi tuddee ko la dribble de Macky ndax journal bi nee na ñépp dañ ko doon séentu di ko xaar waaye conseil des ministres démb ba yéenekaay bi nee na waxuma la loi d'amnistie waaye tolluwaay réew mi ci wàllu politique sax njiitu réew mi yeeyu ca yàbbi maître El Hadji Diouf moom yey na yàbbi ca booba loi d'amnistie ne ca bés bi le jour amnistie Ousmane Sonko mooy wor askan wi ca la tribune nit loola la wax wane ñàkk àndam ci amnistie bi waaye les échos nee na amnistie boobaa ngay dox ndax waa APR daganal nañ ko waaye journal bi nee na du ñëpp ndax am na ñu ràññeeku ca boobale parti ñu wane seen ñàkk ànd ci boobale loi d'amnistie enquête ne waaye lu ëpp solo ci APR mënees naa jàpp sax ni APR daganal nañu booba loi d'amnistie secrétariat exécutif national ba yéenekaay bi nee na waxtaan na ci ba xaaja guddi démb daganal nañu ab loi d'amnistie ngir génnee réew mi ci crise gi mu ne premier ministre Amadou Ba yéenekaay bi nee na dëggal nañu ne mooy wéy di doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar njiitu réew mi Macky Sall ca moomaleb ndaje it yéenekaay bi nee na wax na ci ni waa bitim réew taxawee ci coow li am ci Sénégal googa nag laas gis ko diggante jàmm ak épée maanaam diggante jàmm ak ay journal bi ne yoonu jàmm ja mooy ñu ngay wër noonu waxtaane ngir génn ci coow li waaye dàqum élection gi yéenekaay gi nee na ba tey mi ngi wéy di jur coow yoor bi mel ni ku koy dëggal yëgal ñu ne Front pour la défense de la démocratie taxaw na ay journaliste ak i chroniqueur la dajale ñoom ñépp ñu ànd di ñaawloo ka lànk dàqum élection présidentielle bi boole cay woote manifestation les échos ne lu ngeen ca xamul sax front anti report booba daa belendew ba nuppi yokku ay journaliste ak i chroniqueur journal bi ni ñoo ko taxawal jubluwaay ba mooy taxawu démocratie bu Sénégal ba kenn du ko nërmeel syndicaliste yu Sonatel Free ak Expresso yéenekaay bi ne taxaw nanu ngir report du fi am maanaam élection présidentielle bi kenn du ko dàq njabootu détenu politique yi itam yéenekaay bi nee na dugg nañ ci pecc mi ndax samedi danoo fas yéene manifester ca place de la nation gaajoog ñamu àndal ñoom booba jamono ña ngay wootee concertation ci palaasu dialogue bi ñu yëgle ne danañu ko amal ñoom ñooña lañu fekk ci xët gu njëkku l'info muy spolié ya journal bi ne waaye ñooña ci raay Macky lañ ne ndax jàpp nañu ne dàqum élection gii lu mën a jur saafara la te itam lu baax la ndax élection yi dëkkmaloon buñ ca demoon ñoom yooya candidat jàpp na ni du baax Cheikh Tidiane Gadio Mohamed Ben Diop Mamadou Diop Decroix ak Mayoro Faye ma fa teewaloon Karim Wade ci xët gu njëkku yéenekaay ba ña ngay xamle ne mësunoo nangu ña leen doon wax nanu muñ ndax décision conseil constitutionnel kenn du ci def recours te yooye la décision ñoom ñu ni teguwut ci dëgg teguwut ci yoon kon du tax ñu nangoo doon ñi ñuy sacrifier ci mi lépp mbir bëgg koo wékk ci conseil constitutionnel bu dogalee kenn du ci dellu si le réveil sax foofa la génn fàttali la Macky Sall waxoon yooyele candidat ñaar fukki fan ak ñeent weeru janvier bi nu weesu journal bi ne la mu yëkkati woon ci kàddu ma nga tënku woon ci conseil constitutionnel bu xasee dogal kenn mënu koo dabu bakkan bu rotit kenn mënu koo dabu waaye le réveil nee na li naqari ñu bari ca conseil des ministres ba démb mooy ña faatu kenn waxut ca ñoom manifestation yi fi juróon ay itam yéenekaay bi nee na daanaka kenn yeeyu ca yàbbi source a dëggal loola ne ña faatu di ñetti ndaw kenn tudd leen ca conseil des ministres kenn tudd fa it projet de loi bi ñeel amnistie ni ki détenu politique yi point actu ne ndax déggoo daa amul ca booba lépp loi amnistie générale ba ci boppam moo xaajale waa APR yéenekaay bi yeggee ñu kàdduy Macky Sall mu naan leen du li ñu tëj leaderu Pastef ak ña mu àndal mooy tax ñu gañe élection yi li ñu koy may mooy ñu dugg ci biir réew mi Sidiki Kaba moom li muy sàkku ci njiitu réew mi mooy mu fexee jàmm am ci langue politique bi Maodo Malick Mbaye ne loola nag lu ni war nañu koo jaral ndax dara ëpput ci jàmm Mansour Faye nag yéenekaay bi nee na àndut ci amnistie tey àndu ca ëllëg niki Mamadou Mori Diaw maire bu Matam mini bu amnistie amee moom dana tekki ndombal tànkam raxasu ci mbiri ba set Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom lañu sàkku ca Macky Sall mooy bu mu génn mukk ci xalaat bii di libérer détenu politique yi balay beneen njiitu réew ñëw di ko def crise politique bi nag li mu def ci réew mi mooy gàllankoor koom-koom bi Sud Quotidien moo ni gisee yeggeenu ko réew mi quotidien moom yeggee ñu njeexitali coupure internet am ci koom-koomu réew mi journal bi ni 3 milliards lañu ñàkk ci yooye la dog-dog réew mi quotidien it ma nga ñuy xamal ne fanweer ak juróom-ñaareelu conférence su njiitu réew ak gouvernement Union africaine njiitu réewum Sénégal Macky Sall du ca teg tànk moomale ndaje journal baa ngay fàttali ni mi ngi am ci jamono ji coowal dàqum élection yi lëmbee réew mi dàqum élection googa le témoin ne jur na xëccoo gu mitti daanaka sax xeex la diggante ñi jàng yoon professeur juge juriste yéenekaay bi nee na ñoom ñépp ku ne am nga foo féete ku ne it yaa ngay ñoddi di jëmale benn boor boole ca ñeneen ña leen rax la tribune naan waaye askan wu Sénégal juróom-ñaari sage conseil constitutionnel yi la ñuy déglu gannaaw bi njiitu réew mi forcé
fexe ba dàq élection yi. booba jamono Le Quotidien journalub Madiambal Diagne bi mi ngi ñuy yëgal ne li waral njiitu réew mi Macky Sall dàq waxi loi d'amnistie ca conseil des ministres mooy ñu bari ca ay ñoñam dañaa wone seen ñàkk ànd ca mooma lépp mbir. L'Observateur dellu si ca seen ndaje manam gën a yaatoog coow la mu jur. coow li Karim Wade indi ci Sénégal it L'Observateur ma nga cay def ab taxaw seetlu gis ne bitim réew ga mu ne di yëkkati kàddu saa su ne mën naa indi askan wi mere kon ndax moom Karim ni muy doxalee daa mel ni ku naan waa Sénégal néew ma ci seen biir waaye mën na maa contrôler tolluwaayu réew mi ci wàllu politique di ca def di ca dindi ni pouvoir exécutif di defeek dindi ci wàllu yoon daanaka sax di ko fawee Walf Quotidien ca la xëy def ca jàngat ju yaatu. booba jamono lii Quotidien di jàngat tekkaaraluk Ousmane Sonko ci ñetti weer yu ne waxtaan dox na diggam ak Macky Sall. journal bi laaj ana lu waral Ousmane Sonko mi nga xam ni weddi dong la ma yéeyul yàbbi ca moomale mbir. waxtu woowa ca yor bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké di député ca assemblée nationale ma ngay artu Serigne Dame Soda Fall ma diggee woon ne dana nu song kër député bi di jege ñaale Ousmane Sonko ndax manifestation ya amoon ca Touba. jàngalekat yi manifester seen ñàkk ànd ci dàqum élection yi jaaree ko ci ay grève ñoom la ministre bi leen jaboote Cheikh Oumar Anne di dànkaafu ca Dakar Presse ne képp ku ci lànk liggéey ndax ne dangay ñaxtu ci dàqum élection yi yat wi dana dal sa kaw. booba lépp journal ne ministre Cheikh Oumar Anne Caravage ci boppam la génneel jàngalekat yi soobu ci ñaxtu yi ñeel dàqum élection présidentielle bi ci Sénégal waaye njiitu réew mi moom jàmm ak dal la bëgg ci biir jàngalekat yi moo xam ne ca université moo xam ne ci daara yu yemambaay yéene kaay bi ne loolaa waral démb mu sàkk ci gouvernement am ñu amal waxtaan yu yaatu bu ko defee ñu xool naka la ñuy def ba njàng mi njàngale mi ci daara yu kawe yi rawatina mu tàmbaliwaat jaar ci yoon. Le Soleil bam noppee ca loola ma ngay wax ca gaz lacrymogène ak pëne yi ñuy taal jamonoy manifestation la mu mën a jur nii gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram jox ci kàddu ab pneumologue bu koy dëggal. fédération sénégalaise de football nag ñoom dëggaluñu daan yiñ teg ci kaw Krépin Diatta ndax ca booba lépp yéene kaay ña ngay xamle ni jotuñu benn notification buy wax ca moomale mbir waral stade samp aw laaj ci daan yooye ñu ne commission discipline bu CAF teg na ko ci kaw Krépin Diatta fii ak muy leer Abdou Salam Lam coach génération foot ma ngay jàngataat coupe d'Afrique des nations beeg Sénégal taxawaay ga mu ca am mu ni Sénégal ci wàllu tactique la daanoo foofa la nu defee ay njuumte yu doy waar ba njuumteeg defet moo tax ñàkkut tafaatin ñu war a dajeeg Balla Gaye 2 génn réew mi ni ki doomi géejewaay bi sunu làmb ne tafaatina ngay tàggatoo ca Abidjan Balla Gaye moom Paris la àqijee yéenekaay bi ne kuy wër jongante gu nar a mitti baye boo jàpp bii ca booba it la ñuy jeexalee ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.